ñu koor ku bañ ñu koor li nga yalla dogal yi mo wajj baba wajj jor di kal ba nata am nga jom bëgg nga lu ba jor say am nga jom bëgg nga lu ba jor say mare wa say ay do def lu ñaaw do wax lu ñaaw jor fay man ma la bëgg sama bagian way asu jek bi moma da sang be di lu ko to mana e nana te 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 e holam mom se xal na mana jox patas ak pomiter neena ma te te neew ayo neene Papa Njay am jom lol nak te li ma gëna neex ci papa
lekul bayi rakam barke sam bi bu ko neexon dugul fi ay jambour kesse wa ay rakam fay entouré di ko ngeen ko wetali bu len gisul day wet suma yexé mo na ba jël bande diw xawma fu mu dé barke ko lay tanju len na papa jay way la bay maye ñam la bu la yaay mene ñam la lu jay akko papa ñaga mbey wina Abdo Aziz Tungayo moy bayi sohna ko mo khairi dire bayi wata e ko sopo mama Alhaji Malik salal khaja ka way bakare karaman aram lo kumba cha kay kumba de mama Alhaji Malik Alhaji Malik jagu borena lay lay Thank you.
wakam mam alhaji malik di lit ñu yek ci e fi ñepp bëgga dem tekk fa yusuf ndour fu mu yob artiste ben ci ay way ci layla mo ngi fepp lu ngeen di top tambate vers ko fi yaw si ki nak sama corolla si la sante ak mer bi gesi keur ko fi yaw faaw nga ro ñun ñep lu ñu sol ki boy wa sa dom lo koy wax Eholal Boy gar garab loy wut jaasi Boy gor garab loy wut jaasi Boy tag bant nak loy wut anasi ay si fi monet ko amul si do tag eh ko amul si do rosi ko amul si do jeng tag si Ku amul si do dem dem si Ku amul si do sol di si Jai si Ku bagul si kone be isi Mo bañ Kone be isi Mo bañ Hey Kol gay hanane We'll be right back.
muritam dana neex jey fofo neex dana neex bu bakkar jallo fofo neex dana neex jey fofo neex